de la république nag yéen tamit on connaît Sénégal nañu waxante dëgg président de la république du koo xam ne ticho li rek ñu naan ko waxal mu wax loolu yéen quand même un maire d'une commune du salaamaaleykum wax waxuma la bay chef de l'état nag te xoolal distance bi fa nekk nag daa mel na nga jël ascenseur ku jëm premier ak ku jëm 20e étage y a une très grande différence il faut savoir ce qui est l'état mën a xam qu'est-ce qui est chef de l'état ça c'est notre niveau muy les maires am na ay kaddu boo ko yëkkatee ça veut dire que respecté woo sax ñi woote woon jàmm ak salaam muy suñu kilifa diine dem ba ci président wax ak ñoom mu xëy le lendemain jël kaddu wax ak sénégalais yi apaiser wax ak jeunes yi man li may njëkk wax d'abord président de la république projet yi nga xam ne sumb na ko te promettre ko jeunes sénégalais yi nu mu gën a gaawee moo ci baax réaction bu gaaw loolu dama ko koy ñaan man. mooy tànku jàmm. déedéet danga may déglu tànku jàmm la wuy parce que sénégalais yi xale yi ci lañ bokk dañu bokk ci réew mi xale yi ci réew mi lañ bokk. loolu Macky yéexu koo xam nga. déedéet dafa am lu mu def am na def nay emploi xëy na du doy wala doyul te tamit lan la njëkk wax comprendre naa seen discours xam nga dégg nee nañu kii tëgg ak kiy fecc am na lu ñu ci wax donc moom si boppam mooy président de la république moom si boppam xam na ne am na ay emploi yu mu fi créé ngeen xam ngeen ko lool waxuma la ay agence de proximité waxuma la ak yeneen yëpp créé na ko fi yëpp ay emploi ay doomu sénégalais ñoo ci nekk. am na moment boo xam ne des gens qui étaient de nous mbir la boo xam ne mënoo ko comprendre. doomu aadama teranga laa xam ci moom ak ngor bu ma yàlla boole ak yow ñuy dem ba jeex 1 2 3 ngay fuir 1 2 3 ngay far di jël say kaddu di joo. kon daf ci am ñoo xamante ne dañu doon. ah oui ça c'est sûr yow xam nga ko même bu ma la waxul xam nga ko même bu ma la mais yàlla du juum te dafa juste c'est le juge des juges am na ay mbir bu ko yàlla dogalee nit ki am teraanga boole la ci boppam sédd la boo bëggee jaar si ginnaaw di ko war suñu borom du la ko may ndax teraanga boobu bi nga xam ne Sénégalais yi ñoo ko jox c'est le seul président de la République élu dans ce pays qui s'appelle Macky Sall keneen ku fi am teraanga ci biir nguur gi ginnaaw yàlla moo la ko jox du kenn ñooñu nag yàlla dénk teraanga boobu te yàlla jaarloo mbir mi ci loxo président de la République boo ci bëggee jaar ay mbir am ay ci ay gars yoo xam ne dañu daan woote est-ce que di woote laa wax na ma policiers yi demal sama kër loolu mbirum politique la te ko nekk les policiers dañu am moment boobu dañu am jot dem ci ay kër di ko sàmm demal ma sama kër bii lii wala c'est quoi ces problèmes là. li nga war a def défendre le président wax ak askan bi wax ak booy yi loolu c'est normal wax ak réew mi mais pas que ñu taxaw di yor seeni mbir di xeexante loolu kenn ñaanu ko yàlla ci biir réew. avant mbir mi di tàmbalu dama feebaroon xam naa ne ñu bëri jaaxal na leen commencement démarrage combat bi kenn déggul Farba Ngom dama feebaroon feebar laa amoon feebar bu jantal maanaam déglu dinaa la ko feebar bu jantal laa la wax feebar bu nekk à la mode c'est le corona mooy corona dafa nekk feebar bu mode moo nekk à la mode koo xam ne day dal président de la république koo xam ne moo ëpp moyen pour mën a faju ci àdduna di dal premier di dal ministre di dal ku nekk wax dëgg yàlla nag bu la dalee dafa nekk feebar bu nekk moo nekk à la mode nag. man rôle bi ma war a jouer à l'apaisement du pays man mii président def ma bett kat discours bu mu wax nit mënutul jouer benn rôle bu weesu ñaari rôle yi kilifa diine yi jouer dem ba këram wax ak moom ak rôle bi nga xam ne moom joué na ko pour am apaisement ci biir réew mi mais rôle bi nga war a jouer mooy loolu inspiré ci lii xew 10 mois jëm kaw nga gis ko dégg sol sa yére
maa ngi dem ci yii kër dem di jaale def kër par kër ñenn ñii nga bëgg leen neexal xaalis pour dire que ne policiers yi wala gendarme yi wala ñii ñoo leen rey ba pare jël sa kàddu force de l'ordre yi nga dal seen kaw man gaarewu ma man li may wax dama koy assumer déglu wax la rek du yow yaa may waxal ki may waxal bàyyi ma assumer samay responsabilité man li may wax dama koy assumer da ngay bàyyi ma assumer samay responsabilité bu dee da ngeen ragal ma ragalu ma de réew mi Sonko musu fi nekk opposant kat Ousmane Sonko musu fi nekk opposant lu tax nga wax ko. may déglu am na ñoo xam ne da ngeen may bàyyi li may wax dama koy assumer question yi ngeen may posé dinaa dugg ci débat bi au fond ndax li may wax ragaluma ko menace de mort ay toj sama kër bi may jël sama combat politique sama baay mi nga xam ne yal na ko yàlla yërëm moom moo ma ne ñaar jomb la len bul war jamais Macky Sall ci sa àdduna sama papa moo ma ko wax comme engagé wu ma mais li ci des nag mbirum politique lépp a ngi si biir te yooyu mooy bi ma fi toogee def fi conférence de presse ñu ñëw jël si ma fii yóbbu ma boobu convoqué wuñu ma commissariat central bi ñu convoqué Macky Sall jamono yooyu ñëwul politique dafa am yoon réew dafa am nu muy doxee du sa kër baay du sa kër maam moomoo ko Macky Sall mii président de la république yor doole réew mi yor pouvoir yor état chef suprême des armées police armée gendarmerie du lu ko neex lay doxal kat y a des procédures yow mi nga xam ne benn expérience ci wàllu état mu soo koo am laa la wax benn expérience ci wàllu état nga bëgg naan da ngay jaaxal réew mi fan nga jëm foo jëm manifestation am nga jël ay conférence de presse xam nga lan la dafa garaaw débat bi daa bëgg ñu fàtte viol bi ñu fàtte ko suul ko enterré ko moo tax muy jël ay kàddu di interpeller président ay complot la Macky Sall la ko def Macky Sall la ko def fàtte na li nga xam ne waxoon na ko fii te dinaa ko génne moom moo ne woon nga jël say tuuki duuna def ko ba pare nga naan ay complot politique la mu ngi nii dinaa ko génne. moom moo waxoon loolu kan. moo waxoon ci débat am xam nga moom day comme wax day gudd day wax dara fàtte ne sax waxul ne lii loolooy problème bi day jël 2 heures de temps di wax booy wax 2 heures de temps la plupart nga jël rek di wax doo tiim fenn ah nekkoo géwél ni ñun judduwoo ci wax da nga ñëw rek bëgg naan waxkat da ngay wax doo journaliste jàngoo ko du sa métier da ngay wax dara ci njëlbéel nga dem 1 heure temps fàtte ne waxoon nga lii kon moom noonu lay def ba Sénégal yi xam ne waxoon naa benn émission ak Pape Ngagne Ndiaye mii c'est le président des manipulateurs maa ko wax Ousmane Sonko li manipuler réew mi manipuler opinion bi ba ay décès am ci ay décès laa la wax am ci fukki ak quelques décès am ci loolu bu dee xel dëggantaat da nga war deuxième vague dina ñëw looloy lan ça veut dire que ñi nga demoon di jaale loolu dundoo ko métit boobu dundoo ko ay Auchan yu ñu toj ay station ak magasin ñoo xam ne gis naa ni ay nit ay femmes yoroon seeni boutique tey jamono juñ toll nii bu fin du mois jotee du ñu am lu ñu fay luwaas yooyu mbir boo ko dundee nga nekk Sénégalais am nga ay ambition nga naan da ngay jiite réew jël ay kaddu au lieu que ngay masawu réew mi nga naan ni président la amee doole ci état wàññi ay teggi tànkam ci lépp ndax kilifa diine yi jox na leen cër jox na leen wormaal ñoom ñu jël kaddu wax yow nga jëlaat au lieu ngay sóoraale li kilifa diine yi woote apaisement ci biir réew ak ñenn ci société civile yi ak li sénégalais yi dundoon ci jamono yooyu station yi jaayul ñun ñoo xam ne waroon nañu xëy seen bureau doxuñu ay fan yoo xam ne foo génne dañ naan dañuy toj ay oto di def lii ak di def lii Sénégal réew mi am jour de blocage yoo xam ne c'est des pertes de milliards xooloo image réew mi ndax bëgg ngaa jiite réew rek di sacrifier Sénégal ci ay déclaration de yoo xam ne yow yaa xam loo def su bëggoon lu leer laa la wax ñaar dina ko def kat bi muy dem di marché wu yóbbaale jabaram bi muy dem di marché wu yóbbaale garde corps mu xam fi mu ne mais yóbbaale yow garde corps ñi lay aar sa sécurité yóbbaale woo sa soxna yaa yóbbu sa engagement bopp loolu dafa garaaw
te ak liñ ko waxal yóbbaale na ay pistolet lépp dañ ko waxal xam nga man xaw ma dégg la wala du dëgg mais ñoom ñoo ko waxal su bëggoon lu leer doo bàyyi sa jabar kër bàyyi sa garde corps kër taal sa oto guddi dem di naan da ngay maase wu ba pare di naan damay laaj ci sëriñ sama fii day metti demoon naa ci kii 200 000 la may fay ak a mën a manipuler mais ça c'est grave ni créer ay faux débat yoo xam ne et puis ñuy croire que ne mbir mi nga xam ne mooy réseaux sociaux yi 1 2 3 ñu menacer la mort journalistes yi am na ñu ci dund ci yéen dem ay organe de presse di ko toj Macky Sall mii jiitee réew nekk président de la République lu ñu koy wax ci réseaux sociaux lu ñu koy wax ci presse bi te mu mënoon ci benn 24 heures dàqal ko mu bàyyi pour liberté de presse ñu bàyyi presse bi wax ñu bàyyi réew mi nekk réew mu démocratie yow nga naan amoo benn expérience lu dul nekk syndicat saa ñu defee lotissement génnee ci quelques parcelles jox la ci nga dem jaay ko ak yeneen yooyu moo nekk sa doxalin ñu toll diggante ci biir réew amoo benn expérience ci wàllu état sénégalais laay waxal gis ngeen ministre bu ñu jël responsabilité bu toll ministre te amul jaar-jaar pour am expérience la plupart du génne ay résultats Ousmane Sonko néew ma la bul am ambition mais waxtaanal ak sa bopp nag yaa demoon marché bu àndoo ak sa jabar àndoo ak sa garde corps bul sacrifier réew mi te réew mi réew ñaan la ñi fi suñu maam yi baax yi fii yi fi nekkoon liñ fi ñaan maam Alaaji Malick maam Serigne Touba Cheikh al Islam Boukounta Ndiassane Seydina Issa Laye Canaba Seydou Nour Cheikh Oumar Thierno Mountaga Thierno Bachir Tall bu Louga Thierno Amad Tidiane Babou Medina Gounass su ma limee juum ñii liñ fi ñaan ci biir réew mi ku bëgg a yóbbu réew mi ci ay problème billaay wallaay problème ci ca kaw lay këppaat rôle yoon kay mooy def liggéeyam Macky Sall mii nekk tey président de la République demul wuy police ndax dem na wala demul est-ce que bi mu demee dafa nekk ba guddi ñibbiwaat man mii di wax ak yéen dem naa wuy police man dem naa wuy gendarmerie dem naa wuy police ban mbooloo laa yóbbu lu tax loolu dama xamutoon sax liñ ma woowee mais moom xam na liñ ko woowee ndax plainte bi du man maa ko déposé du nguur gi du xaalis du leneen du détournement deniers publics du fonds état lii problème privé la xam ne liñ ko woowee def ay conférence de presse di wax di manipuler opinion ba fàtte ni li nga waxoon da ngay après da ngay jaaxle yeneen kàddu yi boo ko déggee da ngay foog ne kii xanaa amul ambition ba pare di jéem a bëgg ñu nëbb affaire bi nga xam ne demoon na marché bu jur leneen demoon na def ko loolu la ñu wax mënuma wax na procès parce que duma justice loolu rôle justice la mais dama ne ku ñu woo ci biir yoon Idrissa Seck wax na ko woo nañ ko moom Ablaye Wade mi ñaata yoon lañ ko woo donc da ngay dem wuyu tey gis nañ ko après nga jël kàddu di naan deuxième vague looloo gën a garaaw xanaa xamoo ni li amoon ci bu njëkk manipuler opinion bi lii xew-xew bi gën a garaaw mooy di naan deuxième vague mooy am deuxième vague c'est-à-dire on aura 20 et quelques morts loolu lay souhaité réew mi deuxième vague nous avons 10 morts et quelques deuxième vague mooy dinañ am 20 morts mbaa bu jotee rek dina ci boole ay mbokkam ñu dem xeex ji ba bàyyi ay mbokkam ci biir këram mu dem di xeex néew ma la Malick Gakou diisul néew ma la Khalifa Sall diisul mais mbirum politique gis nañu fii ñu diis lool ñu diis lool ci wax ci opinion élection jot lii nekk ci biir da ngeen koy gis il y a des choses mbiru suñu borom la affaire pal du diis du oyof c'est le don de Dieu boo ko gëmul xamoo ko rien mais koo xam ne nag di woote ne taalibe la sol mbaxana di yar sikkin jub naa su jëlee kàddu di xas ñii di xawi ñii seen sutura mbir yooyu rek moo ko dab maa ngi ñaan ñu delloo ci seen xel am na loo xam ne
du xel image réew mi dafa am fu mu toll toj walla yenn yi kenn xamewuñu ko wax dëgg yàlla nag mën nga am lu la metti ou am lu la naqari ci njiitu réew walla ci état walla ci keneen am na nooy manifesté wu dañu xam ne ci réew bu civilisé ba ñenn ci sous-région bi sax ñi ci am yàlla dénk alal fii la ñu ñëw am yeneen kër mu mel ne dafa nekk mel ñun ni France mel ci ñun loolu dara may ñu ko lu dul jàmm économie mi ni mu diisee nii ak fu mu toll dara may ñu ko lu dul jàmm bailleurs yi bëgg investir fii dara may ñu ko lu dul jàmm ak ñaan ñi kilifa diine ñaan fi kon nag loolu luñ jar a bàyyi xel la. Il a le plein droit d'avoir des ambitions d'être président de la République est-ce que mais yàlla nee na ko dina nekk président de la République dafa am contrat boobu ak suñu borom ñaata doomu aadama depuis Senghor ay ñoom Mamadou Dia yor ambition ba yàlla dogal demuñu amuñu ba wuju seen borom boobu génération jàll génération Diouf ñan la maaseloon am ambition nekk chef de l'État suñu borom dogalul yàlla dafa ne Ablaye Wade laa indaat après Diouf Ablaye Wade ñëw mais Ablaye Wade ñi mi maasal jamono ñaata nit ñoo ci amoon ambition nekk président de la République ñi fi nekk tey ci kujjey politique bi ñaata nit Idriss Seck mii ba yàlla indi tey mu nekk ak président de la Macky Sall di liggéey ak moom ñaata candidature la posé ci Sénégal première fois il y a eu 14% des Sénégalais qui ont voté pour lui suñ borom dogalu ko bu koy dogal xawma donc mbir suñu borom la. On n'a même pas confiance ak suñuy docteur loolu problème la problème vaccin du problème boo xam da ngay toog rek di naan kaay vacciné nga vacciné wu mais loolu lépp mbir la boo xam ne suñ dogal kenn mënul mesurer ay mbiram mais boo xoolee bu baax docteur yi ko validé ñoom nekk fii ñu nekk ak ñun jàng ba am seeni diplôme waay ñooñu man gis naa professeur Seydi professeur Seydi gis naa ko de lool toog naa ak moom seet cinéma fi ma nekkoon gis naa professeur Seydi yooyu c'est pas de la blague gis naa xol bu mu yor gis naa engagement bu mu yor ci liggéey bi muy def te xaaru ci dara nañu wóolu suñu scientifique wóolu suñuy kër docteur li ci des man mënuma toog fii di naan vaccin bi war nañoo vacciné wu teguma ko fenn daa mel na nga posé ma benn question ci juriste jànguma école sama njàng sori la xaw ma dara ci justice mbirumu vaccin nañu wóolu suñu scientifique wóolu suñuy médecin wala suñuy docteur